bismillah. Atteb julli li nga xam ne moom ngay jàng nga di ko yër, tiim ab kaamil di ko ca xool. wala insha allahu taala li ci gisiinu waroom xam-xam yi lanu am yéenee leeral, rawatina jamono yi nu toll. am na ñoo xam ne mën nañ koo soxla, ndax am na ñoo xam ne xëy na la ñu daan naafila ci koor gi mooy alquran, mooy kayin bi yépp, daan dem di topp ci gannaaw imam ca jàkka ja wala ci jumaa ja wala koñ ba nu dëkk, xaar yi ba nga xam ne moo fa ne di dem topp ci gannaawam. ren nag loolu mën naa jafe, ndax xasru tajawul bi nga xam ne ki nu dénk réew mi moom la dogal ci ne li dale juróom-ñetti waxtu ci guddi muy 20 heures ba juróom-benni waxtu ci suba muy 6 heures, kenn ku ne danga war a toog sa kër, maynu kenn mu génn. ku génn boo dajeeg ndawi buur, la gën a ndaw ca la ñuy jëflante yow mooy dellu sa kër. mën naa wees foofu na ñu jël la yóbbu ba nu am fu mu jaar ak yow. ndax ki nekk këram nag te bëgg a taxawee alquran ci koor gi, te yàlla dogal ne mënta jàng ci waxtoom direct, nga xam ne faaw li muy jàng wala am foo xam ne bu fa tollee day aajo mu tiim li muy jàng ngir mën a dem, ndax loola dana manu. loola lan moo ci gis yi nu waroom xam-xam yi, rawatina boroom ñeenti ngir yi, loolu lanuy leeral. wa hal yajuuzu an ya ummaka al imam min mushafin yaqra'u fihi ya humaam fihi xilaafun bayinun fi lxukmi mundu lqadimi bayna ahli lilmi. ndax dana dagan imam bi jiite nit ñi, wala yow mi bëgg a julli, moo xam imam nga wala kaneen nga, wala kuy julli moom rekk la, nga tiim li ngay jàng, ndax loola moom lu dagan la wala dëgganul? ndax boo ko defee julli ga dana wér wala du wér? loolu wuute gu yàgg, wuute goo xam ne lu fi yàgg la, am na ci boroom xam-xam wuute nañ ci fii xilaafun bayna ahlil ilmi. de ci madhab bii nga xam ne moom la ñu tënku, li ëpp ci réew mi tënku ci, muy madhabu malik. fa malikun ajaazahu fi nafli mithli tarawixi kama fi naqli in kaana yaqra'u min al mushafi mud an bada as-salaata la atna axud. bu dee malik li mu gis mooy bu dee ci julli goo xam ne du jullik farata, nga xam ne jullik naafila la, ta ki tiim li muy jàng bam tàmbulee naafila ga la ko tiim, nga xam ne demul ba ca biir mu gàgg wala mu yàq bëgg a seet, waaye fa mu tàmbali rek la tàmbulee, boobaa lee na loola lu dagan la. bu dee ci naafila moom lu ci dagan la, danañ ko sib nag bu dee daa tàmbuli jàng nga xam ne xool woon kañ bi dem ba ca digg ba xaw a gàgg wala xaw a yàq ne naa ko xool, loolu moom boobaa dañ koy sib. bu dee ci al mudawana ibnul qasim laaj na malik, qaala ibnul qasim qultu li malik fi rajul yusalli annafilata yasukku fi lxarfi wa huwa yaqra'u wa bayna yadayhi mushafun mansuur ayanzuru fi lmushaf li yacrifa dalika alxarfa. ibnul qasim nee na damaa wax mari ne ko waa joo xam ne day naafila dem ba ca di jàng ba ca yàgg mu sikk sàkkati xaraf ne nii la wala naa la, te ci kanamam ab kaamil ngi fi, ndax kaamil boo xam ne sax mansuur la, boo dee ubbi nañ ko, maanaam
waaw ndax moom dana mën a seet rek ci kayit bi xool xaraf woowu may ne ko laa yanzuru fi daaka al xarf walakin yatimmu salaatuhu summa yanzuru fi daaka al xarf ne ko déedéet bu mu xool na mot li julleem bu dee ba gàgg sax naru konkon far bu dee ba sëlmal nag doog a vérifier ba xam xaraf yi nan la kon bu dee ci naafila moom lu mel ne tarawix yi moom ba ngay tàmbali man bu la soobee nga tàmbali yor sa kaamil di xool dara du ca nekk waaye dem ba ca digg ba nag booba dara da ca nekk ci mu dawane boobu rek ci xët woowu may wax boo ko xoolee ibnu wahb ma nga naan ibnu shihab ne na kaana xiyaaruna yaqra'uuna fi lmasaxif fi ramadan ibnu shihab ne na sunu xiyaar yi sunu tànneef yi mag ña daana nun taxawee tarawih yi di xool ab kaamil ak zuhri itam ku mel ne zuhri itam laaj nañ ko mu wax loolu nettal nañ tim ne zakwaan nguurus xaayisa la ab jaamam anna gulaama aishata kaana ya ummuha fi lmushaf fi ramadan mu daan jiite Aïcha tarawih yi la mu daan jàng da ko daan tiim kon bu dee ci naafila moom bu dee ci gis yunu mazhab bi loo ca dagan la lañuy sib daal mooy tàmbali woo ko woon dem ba ca digg ba maanaam diggu julli ga waxoon la nga sëlmal nag comme nga xam ne naafila yi léeg-léeg dañuy def fukki rakk ak ñaar wala ñaar sëlmal waaye tàmbali jàng ci biir naafila gi dem ba ca digg ba nga xaw a gàgg wala xaw a sikk sàkk ci xaraf door koo xooli boobaa loolu moom sim nañ ko kon loolu moo ci bu dee ci naafila bu demee ca moxtasar bi bu seqalil sarxu xirsi yi maam leeral na ko maa nga naan yaani annahu yakrahu yaani al malik yakrahu qiraat al musalli fi l mushaf fi salaat al fard loolu danañ ci ñëw walaw daxala ala dalika fi awalihi li istixaalihi galiban dacee teg ne wa yajuuzu dalika fi naafilati ida btada al qiraata fi l mushaf la fi l athnaa'i bu dee ci naafila moom lu dagan la bu fekkee ba muy tàmbali naafila la yor ab kaamilam wala la yor jus bi nga xam ne moom la soxla waaye la ñuy sib nag mooy dem ba ca digg ba am loo sikk sàkka wala am loo dute nga door a dellu ci kaamil bi di ko xool kon loolu mooy di aj ci naafila bu dee ci farata wa fi l faridati laman makruhu kama an il imaami shaharuhu bu dee ci jullik farata nag moom sib nanu ko bu dee ci julli farata moom moo xam ba muy tàmbali julli ga la ko yor wala daa dem ba ci digg ba doog koo xool lu ci ne dañ koo sib kon loolu mooy madhabu malik wa shafiiyu mutlaqan xad qabila kadal xanabilatu fi dil masala bu dee ci ashafii ak xanaabila yi muy madhabu ahmad ibnu hanbal ñoom nangu nan ko dagan na mutlaqan moo xam ci jullik farata moo xam ci jullik naafila moo xam ka koy def ko wattu la muy xool wala wattu ko ñoo ci yem ñoom bu dee ashafii yi ak li nga xam ne moom la ñuy ubbee ci madhab bu ahmad ibnu hanbal dagan na moo xam ci farataak ci naafilaak ci ku wattoog ku wattuwul ñoo ca yem incha allah abu xanifata rida yabaahu wa xaalafa al imaama saaxibaahu bu dee abu xanifa ci jëmmi boppam moom yabaahu nee na déedéet dëgganul ca ku ko def ak julleem day yàqu moom loolu la jàpp loolu la gis dañ koy laal nag ci benn bu dee daa yor kaamil ba yor gim ko yor di wëlbateeg nangam loolu day jàpp ne jëf la yoo xam ne day bari ba day yàq julli ga ñaare ba tim xool gim koy xool tim di mel na luy talaqun li nga xam ne li muy jàng mel ne dañ ko kaamil bi da koy sax
loolu tamit dees na ko xilaal ci yàqu gi waaye ci gàttal daal Abu Xanifa li mu gis ne loolu mëneesu ko ku ko def julli ga du wér waaye nag wa xaalifa al imaama saaxiba bu dee saaxiba abi xanifa muy abu yusuf ak muhammad ñoom dañoo wuuteeg gisinu imaam dañ ne diide loolu moom yàqul julli ga lu mën a nekk la xanaa kay dañ koy sib rek bu fekkee da cay nur lu ahlil kitab mu yahudi ak nasaraan yi waaye bu fekkee da ko def sax ngir da ko aajo woon nangam loolu duñ ko sib waaye dal ci gàttal bu dee saaxiba abi xanifa moom gisin woowu nga xam ne moom la abu xanifa am ci ne day yàqu julli ga ñoom gisuñu loolu ñoom daal dañ ne lu mën a nekk la bu dee nag da ci nurnurlu ci waa ahlil kitaab ñu sib ko rek walam yubix dalikum ibnu xazmi wal awwalul aadalu yaa dal xazmi bu dee ku mel ne ibnu xazm azahiri moom tim day mel ne gisiinam ak gisiinu abu xanifa du nu soree moom tim gisul ne loola lu dagan la gisul ne lu mën a nekk la nazim bi nag daan ne li gën a wér gën a tegu ci yoon mooy gisiinu wu njëkk wi nga xam ne moo wax ne loola lu mën a nekk la ndax lan id saxa an baadin min alsaxaaba wa man talaahum warta aw sawaaba ndax gis ngeen ku mel ne sunu yaa Aïcha wax naa léegi na Zakwaan daana ko jiite di xool la muy kii ni ko Ibnu Shihab waxee ca Mudawwana andi ko ne xiyaaru naa daanañ taxawee Ramadan di la ñuy jàng ñu koy xool ci kaamil yi kon daal ci gàttal li lënk te wér mooy loolu lu mën a nekk la rawatina bu fekkee ci naafila wëttuwoo te bëgg nga taxawee kaamil bi li nga bëgg a naafila tey nga jukki ko téye ko di xool di jàng loola dara nekku ci lu wér la ndax loola boole ñaari jaamu yàlla ndax jëmmi xool ab kaamil rek ak jaamu yàlla la jëmmi xool gi rek ak jaamu yàlla nga boole ko jàng gi kon day mel ne sax dangaa boole yow amoo ixdal xusnayni waaye ñaari xusnayni yëpp nga boole yaa ngi ci ñaari jaamu yàlla yaa ngi jàng alquran teg ci jàng li ngay di xool ay xarafam ca kenn ku ne xam na ne wëlbatiki kii da loolu du doon jëf yu bari yoo xam ne mën naa àgg ci yàqu julli gi waxul bi misli daaka fi lmahmuuli wa naxwihi zafirta bil mamuuli neen nag atte bii nga joxoon mushaf bi rek ci téye ko moom ngay jox mahmul mooy portable wala yu demee noonu wala tablette koo xam ne xëy na benn portable la yor wala tablette wala geneen jumtukaay ci al ajhiza al zakiya loola lu mën a nekk la kon même bu fekkee sax sa portable ñu gën a jekku man nga ca télécharge nga ci kaamil bi man nga yor sa portable di xool di jàng boo téléphone nga laal mu déplacé waleen xët ñëw nga jàng boo tollee ci boo amee rukon bu fekkee niñ ko gën a miine rukon boo amee boo demee tey ca fa nis ba toll ngay am comme niñ koy defee noonu kon daal loolu lañ la woon na la ko leeral mu aju ci masalam di julli li ngay jàng nga di ko xool moo xam ci da ngaa yor kayin wi wala jus bi nga sol di ko xool wala da ngaa yor sa portable di ko xool incha allah nu xam ne lu mën a nekk la lu dagan la mooy gën sax li ñeneen di wax ci xëy na imam ba nekk ca jàkkaam di ko def basul mubashar ñi nekk seeni kër di sukkandiku ci réseaux sociaux yi wala télé yi di ci roy lii mooy toog sa kër naafilal sa bopp donte la ngay naafil da nga koy xool loolu mooy li gën a mucc wallahu taala alam wa raddu ilayhi aslam